بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في سننه. سننه ثلاث الترتيب، تجديدك الضربة يا لبيب، وهي لليدين ثم مسح ما زاد على الكوعين دع تيمما، مستغنيا عنه بطهر الماء إن كنت ذا الصحة لا ذا الداء، أو كنت ذا ماء بعذر فالتراب حينئذ خلفه فعي الصواب. فصل لي ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam. dog bi sëriñ bi da ci xamle lan mooy sunnay tiim. sunanuhu ay sunnaam salaasun ñett la. at tartiibu mooy toftale ga, tajdiiduka sag yeesal, ad darbata dóor ba, yaa labiibu yow aja xelu ji. wahiya ñoom lil yadayni ñeel na ñaari loxo ya, wala wahiya moom lil yadayni ñeel na ñaari loxo ya. tumma masxuma topp masaa la nga xam ne zaada dolliku na alal kuwayni ca ñaari tikk jara ya. sunanuhu ay sunnaam salaasun ñett la. at tartiibu mooy toftale ga, tajdiiduka sag yeesal, ad darbata dóor ba, yaa labiibu yow aja xelu ji. wahiya moom lil yadayni ñeel na ñaari loxo ya. tumma masxuma topp masaa la nga xam ne zaada dolliku na alal kuwayni ca ñaari tikk jara ya. sëriñ bi nee na tiim am na ñetti sunna. ba ca njëkk mooy yeesal dóorub loxo ba. xam nga tiim sa loxo ñaari yoon nga koy naan tegg ci suuf. bu njëkk bi nga koy njëkk a teg ci suuf loolu farata la. ñaareelu yoon bi nga koy teg ci suuf loolu mooy sunna, mooy yeesal gi nga yeesalaat dóor bi. waaye tamit bokk na ca sunna ya masaa li tàmbalee ci fi ñu takkee lam ba ca conc, diggante boobu masaa ko ci tiim sunna la. waaye tamit bokk na ci sunna yi nga toftale farata yi, mooy farata yi la ci war a jiitu la ca topp ca, loolu sunna la ci tiim. da bàyyil tayammuman tiim, mustaghniyan di aji doyluloo, anhu ci moom, bi tuhril maa'i ci laabug ndox ma. in kunta nem nekk nga da sixati di boroom gu wér, laa zaddaa i déet ngay boroom jàngoro. aw kunta wala nekk nga daa maa in di boroomum ndox, bi udrin ànd ngànt. fa turaabu suuf sa xayna isin waxtu woowee, xalafuhu mën na koo wuutu. faay wattul mooy mokkalal, assawaaba njub ga mooy yoon wa nga war a aw nanga ko xam te jàpp ko. daa bàyyil tayammuman tiim, mustaghniyan di aju doyluloo, anhu ci moom, bi tuhril maa'i ci laabuk ndox ma. in kunta ndem nekk nga da sixati di boroomuk wér, laa zaddaa i déet ngay boroom jàngoro.
aw kunta wala nekk nga daa maa in di boromum ndox bi udrin ànd ak ngànt fa turaabu suuf sa xiina idin ca waxtu woowee xalafuhu mën na ko wuutu faay wattul assawaaba njub ga sëriñ bi nee na saa boo xamee ni am ngam ndox te amoo benn ngàntul jëfandikoo ndox ma bul di tiim mukk del laabloo ci ndox muy tiim muy sangu na ngay jëfandikoo ndox ndax loolu moom la sunu borom digal boo ko fi bàyyee nag dem di tiim joojee musiba rek la lay indil waaye nag saa boo xamee ni amoo ndox te ragal nga ni waxtu wi mën naa génn kon boo di lijjanti ndox te doo julli kon dañ naan la mën ngaa tiim ja wuutu njàpp ma wala sangu ma wala sax am nga ndox waaye li nga am dalaa doyut boo ko jàppoo wala nga sangoo ko di nga bëgg a naan te doo ko am kon dañ naan la mën nga ko jëfandikoo ci naan te tiim wala sax nga ànd ak lu yore bakkan lu mel ne jur nga xam ne ñoom ñii buñ naanul ndox mën nañoo laatu kon da nga leen di jox ndox ma te tiim wala sax nga am ndox bari na waaye nag sa yaram mënu koo jëfandikoo ngir wéradi kon boobaa ba tey dangay bàyyi ndox ma daal di tiim kon daal tiim bunt la boo xam ne sharia da koo ubbi ngir jàppandalal jullit bi saa bu amee ngàntul ndox ak ci nu mu ko mën a amee rek mu mën caa jaar ba mën a def jaamu yàlla am kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mal rabbi